bon salaamaaleykum fidèle internet gars yi ñu ngi nii tey taxaw ak ki nga xamante ne mooy Lambolok nag ku ko xam ko ci milieu lamb mu defoon analyse bu am solo ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak Boy Niang balaa loolu Lambolok ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay sant ñu ngi leen di ziar bu baax si seen teewaay di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw yëpp waaw di ñaanal axlu lamb ak waa famille lamb yëpp yàlla na Sénégal jëm ci kanam yàlla na jàmm yàgg. Lambolok depuis combat bi ba tey après combat ba tey gisaguñ la Lambolok fan nga nekkoon. non maa ngi fi sax après combat bi def naa lu ëpp 14 sorties wax naa ci ay sites yu bëree bëri ñoo xam ne waxante woon naa ak ñoom ci lamb ji ñoo xam ne tamit waxuma woon ak ñoom si lamb ji mais après dañoo xool interview yi dikkaat ci man ma wax ak ñoom def naa ay jéego yu am solo daal boobu waaw teg naa ko ci yoon waaw. d'après li ñu analyser avant combat bi am na analyse bu am solo boo xam ne defoon nga ko est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci loolu. waaw defoon naa benn analyse boo xam ne dama ko boole woon ñëpp képp ku ma mës a laaj wax naa la ko parce que loolu man lu ma gëmoon la du luñ ma woon dul dara mais lu ma gëmoon la xam ko mooy lan mooy Balla mbër la moo xam ni boo ko xaaree day ñëw boo ñëwee day ñëw boo ñëwul day ñëw jàmbaar la gaynde la ba pare boo ko tuusee am nga ko day ñëw day xaru te Boy Niang tamit fi mu ko féete fa Balla féete woon Tyson ak Baboy ak Yékini ak ñoom Tafa Gueye foofu la ko Boy Niang féete booba Balla mi ngi bëre ñoo xam ne am nañ lépp si làmb am nañ xaalis ami kër suñ bëggee tukki yóbbu 15 personnes yóbbu ko lépp wuy si na leen dem nañ ba tollu au sommet ba Balla bi muy bëre ñoom li mu leen jaraloon moom li mu ko jaralu leen woon ma ne ko nag booy bi foofu la toll parce que booy bi tamit mësagul a dem bitim réew yóbbu 15 personnes yoru kër yu ni gàññi yoru oto yu ñu gàññi amul 15 visa ba pare daa sonn ci làmb te dafa toll foo xam ne dafa bëre ñaari poids lourd yoo xam ne làmb jooju dañ ko ciy gisé te wuruñu ko ciy gisé mooy ñaari mbër yoo xam ni ils sont ultra défensifs muy Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine Lac de Guiers day xaar du mës a ñëw Tapha Tine dina bëre dina dem mais comme contre Boy Niang dañ na ko mu tey bul yëkkati loxo bul jël benn risque dafa ñëw def écran rek di direeku ñaari combat yi ko ci gisé Boy Niang juum te làmb jooju Boy Niang da cee bëre def 3 minutes de combat loxom damm ñaari baaraamam addina nag daa koy gisé ci combat boobu ne ku mënul daan ñooñu doo daan Balla man leen déedéet Balla moom ak ñee dañoo différent ndax Balla day bëre day song boo ñëwee mu ñëw boo ñëwul mu ñëw te Boy Niang ci kuy ñëw la gën a aay te boo ko gisee tamit yaakaar ne yaa ko ëpp doole nax nga sa bopp foo maigre waaw. alors am yoo xam ne tamit dañ naan ki nga xamante ni mooy Boy Niang tey mbër mi bu ko songul rek Boy Niang du am ndam di fa lekk nga song ko mu juum loola daan la. waaw la plupart de ces combats noonu la demee parce que mbër mu ne tamit sa stratégie doo ko bàyyi li lay may ndam loolu ngay bëre Boy Niang li ko yàgg may ndam loolu lay bëre heure boo taxawee songoo ko làmb ji mën na diire mën na yàgg mais boo déclenché ñëw bu dajeeg yow day jeex bu la tibbee da lay fóobanti jógee jaw ci kaw wala mu korosé la wala mu yéeg la ci xabal waaw wala mu xar la géppe doo ci suuf comme ni mu daanee Sa Thiès. mën nañoo jàpp ni tey ba Boy Niang képp koo xam day bëreeg moom bu taxawee Boy Niang day am problème. waaw mën nga taxaw indil ko problème bu fekkee da ngaa toll ni guy ba pare taxaw mën nga ko indil problème parce que faaw nga bouger mu daan la mais boo leen tolloo boo taxawee sax garaawul boo leen tolloo boo taxawee garaawul mais boo tollee ni guy ba pare direeku taxaw benn place jéemoo benn action day metti ci moom loolu dëgg la loolu moo feeñ ci ay combat am tamit loolu mooy waaw loolu am. en tant que Lambolok ku la xam-xam ni xam nga lamb macha allah ñu gis ni ki nga xam ne mooy Boy Niang ci signature contrat yi avant combat bi dafa taxaw dëkk Balla Gaye bul ma laal mun ko dama lay laal indil Balla Gaye seetaane boo xam ni miinuñu ko ci Balla Gaye tamit ñëw def tekk alors loo jàngal foofu. waaw loolu li ma si jàngat mooy loolu lépp la ñu fay la ko rek atte bor fay la combat bi Balla nee nañ ko premier signature bi yëg déglul booy bi bul def dara déglu ko xool li mu indi dañ na ko mu ne tekk mais Balla ko xam-xam ne du bàyyee kenn micro moo gën a bëgg micro ci àdduna na ma jéggal na ci loolu mais day wax du la bàyyi nga wax su demee ba bàyyi la ngay wax comme ni ko mbër def keroog harcelé ko mu bàyyi la xam ne loolu stratégie la ak luñ ko digal la parce que moom ñu ngi ci ay loxo yoo xam ne tamit luñ ko wax da koy def si encadrement Boy Niang tamit loolu la mën a def ci Balla won ko ne am naa motivation am naa détermination et je suis prêt à aller je ferai n'importe où pour obtenir la victoire loolu la ko Balla loolu la ko Boy Niang woon. secret Boy Niang lan la. secret Boy Niang ci làmb li ma la mën a xamal daal mooy fonk na entraînement ba pare moom mbër la moo xam ne sport de combat da koo jaral lu ne parce que Boy Niang boo demoon nii di ko fekk boo ko fekkoon gàlle nii ay boxe nga koy seetaan fekk muy seetaan ay catch ak athlète nan lay fexe ba pare physiquement di xool mbër yi di xool boxeurs yeeg yooyu gars yi catch ñuy def ay MMA muy xool ku ci nekk ni ngay travailler ak sa hygiène de vie ak li ngay jël Boy Niang su demoon ba am 45 ans mën nga ko xool nga yaakaar ne am na 35 ans wala 30 ans parce que hygiène de vie bu baax la am te fonk na sport waaw. am ñi nga xamante ne dañuy analyser lamb ñu ni woon bu dee côté xeex Boy Niang mën na am dara waaye ci côté bëri bi bu ñu xasee ba roofoo rek amaana Balla Gaye mooy ëpp chance foofu. waaw parce que boobu ñu xoolee lamb ji ci bëre la jeexee. waaw parce que boobu Balla moo ëppoon lu mu leen woon ci bëre quoi xam nga ni tamit
li fi nekk ngay wax jamono boobu ñi ko doon wax xëy na juumuñu xëy na nag ñi ko doon wax juumuñu dañoo desee xam Boy Niang parce que soo ko xamoon bi muy bëre mbapat ak ñoom Marley ñoom Pambaay ñoom Fadam ama seen Signor Lamine Golo soo ko suivroon foofu ay buubu joom bi muy bëre ñooñu mbapat ay Issa Pouye numéro 2 ku suivroon boobu Boy Niang jamono boobu noonu ameen ñàngoor gi jamono boobu boo suivree Boy Niang di nga xam ne mën na daan ku ne ci bëre bi dafa nëbbu ci moom Boy Niang Sénégal kenn mënu laa wax lii la mënee amul benn analyste wala benn reporter wala benn nitu làmb boo xam ni mën na leen la Boy Niang lii la mënee danaan la bukki la rek soo ko dàqee timis boo demee boo tëddee bul nelaw gée day dikkaat Boy Niang mënee na facette bu ne moom mbër la moo xam ne bëri na feem bëri na jël yoo xam ne tamit daanee na ko ay mbër yoo xam ne yu différent la Sénégal kenn mënu koo gisé rek xam ko déedéet. alors ñu ñëw ci combat bi ki nga xamante ni mooy Balla Gaye liñ naan am na pelanti rate ko am pelanti bi mooy lan téye na tànk Boy Niang te ku nga xam ne bëri boo téyee tànk rek ci des léegi ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ñàkkoon loo gisee loolu tamit waaw loolu xam nga làmb tamit li ci bëri mbër mi suy daanu rek li koy daan li ëpp ci moom lay jóge parce que Balla dafa def loo xam ne du habitude am xameew ñu ko Balla da daan téye ngeem bu bëri su jàppul ngeem nag du wure day sëq sa ngeem ba mu dëgër da daan wax sax su ma jàppee kuy seetaan télé fayal sa télé loolu xam nangul nañ ko day sëq ngemb xar la wala mu sëq sa ngemb tiire la yéeg la wala mu sëq sa ngemb daw la xandal la daal lay jargandal daal lay fili loolu lay bërekat la ko waa du ngaaka ba pare am na avant bras boo xam ne mayoon na ko lu mu jàpp mooy borom mais contre Boy Niang dafa ñëwee noo xam ne xamee ñu ko mooy Balla daw jël tànk Balla musul bëri jël tànk te corps à corps bi tamit li tax mu dem jëli tànk dafa jël remise te moom mënul mën jur am na sortie bi nga xam ne bu Boy Niang def fan yi nee na jël tànk bi bett na ko lool ci Balla Gaye man mii bett na képp koy ànd ak mbër bokk ci encadrement am jege ko man musuma xalaat ni Balla foofu la jëm man dama jàppoon ne bu ko mbër tuusee day xaru ñëw indi ay éperculam wala muy tëb di dóor comme ni muy def pour mbër dajeeg moom dóoraa ko ku jël amee foofu mais musuma xalaat mu jël tànk Boy Niang mais loolu noonu penalty la dëgg la jël na tànk yëkkati ba mu dëgër téye ko buddi ko ba ci kaw ba tànk bi jug waaw mais foofu noonu Boy Niang tamit du ngaaka dafa jël tànkam dugal ko ci xarante tànku Balla yi daa koy bloqué léegi Balla bëgg a profité dëj ko Boy Niang génnee tànk bi gàll ko ci sënu Balla bi bi mu ko ci gàllee daa koy fàq bi mu ko fàqee daa koy nooju mu surux dëj bopp bi daa di siggeeg moom Balla di teg benn loxoom pour féqu booy bi daa koy korosé ci kaw dajeeg moom remplacé ko ci suuf bëri la ko daane waaw Boy Niang dafa am bëre Balla ndaanaanu bëre la nag def na lu ne ci làmb champion la def na ci làmb loo xam ne man su ma ko faraloon tey su amee 1000 défaites bëgg naa parce que libéré na ñëpp def na li mu war a def grand champion la ñu ngi koy encouragé bu baax a baax parce que bu ko neexoon ne mayuma booy bi sens bu ko neexoon ne bëréew maa ngi moom bu ko neexoon bi ko Boy Niang daane du ko fekk ci plateau bi ne ko félicitation Balla moom lu coow li bëri bu làmb ji jeexee jeex na ko waa moom te taalibe sëñ Bamba la ñu ngi koy encouragé bu baax mais ko tamit jot nañoo xeex mais xeex bi ñorul waaw xeex bi ñorul xamal tax ñorul Balla ay laaw la dóor Boy Niang droite la teg fausse garde la taxawee Balla koy teg gauche moo ko arrangé soo tegee gauche pour mu dóor la day yomb pour laawam dugg la day yomb su la mébee nga gëmm tamit day agsi sa kaw benn pas rek lay def agsi bu dee fausse garde la nag nga pare nga koy xool comme ni Boy Niang di bëree nga xam ne buy dóor day xool soo koy dóor da lay xool soo tegee droite Boy Niang teg droite soo tegee gauche mu teg gauche foofu da ngay am problème yow xamal tax ngay am problème mooy problème mu agsi ci kawam ngay am faaw nga xaru rek pour ku mën a feeñ mais wala nga dóor laaw ubbi sa wet te loolu wóorul ci sport de combat moo tax combat bi Balla am ci problème droite bi ko Boy Niang tegal moo ko jaaxal mais bu doon gauche la tampalikoo bi day yomb mën na songu Boy Niang ba àgg ci kawam fu sori te Boy Niang du xam ne Balla agsi na mais droite bi moo ko jaaxal waaw. am na solo forme bi Balla Gaye indi ànd nga ci. forme bi mu indi du ma ne ànduma ci de parce que yaa gën a bëre di indi forme boo xam ni biyee ko gën forme bi nag des na parce que tamit doomu aadama li nga mën ren doo ko mën déwén doo ko mën déwén jéeg loolu mooy àdduna loo mën 2015 doo ko mën 2020 loo mën 2020 doo ko mën 2025 te tamit làmb fa mu tolloon mu jaral ko lu xotteeku loolu entraînement bu metti bu takkarnaase bi nga xam ne dañ koy jox ay directives mu ciy topp guddi ñu toll mën naan la 80% yi ci boppam moom moo ko moom bu ko neexee mu def ko bu ko neexee du ko def parce que amatul lu muy prouvé ci làmb te booy bi li mu tëju ci làmb ji entraîné ko 9 mois 3 mois yi mujj yi su ma nee la kër ga ba fa gars yi jaaree xamalan la jóge signature jaar nuyu maire bi dellu jamono bi ñu naan mi ngi Europe ak yëpp ñu ngi sunu ruq rek toog di liggéey nëbb sa bopp adversaire bi te làmb secret la da ngay nëbb sa bopp adversaire bi nëbb ko nit ñi ba jour làmb boo futeekoo ñu ne booy bi fu mu nekkoon wala dara boo ñëwee appliqué mais làmb feeg yaa ngi si amoo secret ñi ngay àndal amuñu secret discrétion amul lu dugg génnaat loolu doo doon mbëru la mukk. balaa may tàqali ko yow sa digganteeg Boy Niang man ñëwal ñu ci. waaw sama digganteeg Boy Niang yàgg nañ parce que bi ñuy ànd oto amagul kër amul jabar amul xaalis amul mu metti torop nag amul kase sax boo tax ñuy wax
ñu topp ko suivre ko ànd ak moom fu nekk man ma bàyyi Thiès ñëw nekk Pikine ak moom daal ñëw weekend bu bëree ba pare ma ñibbi di dikkaat di dem noonu na ba année bi ma arrêté sama jàng année bi ma waree def terminal arrêté ñëw nekk ak moom nag féete ak moom waaw maa ngi ci moom nga xam ne man Thiès léegi presque pour ma dugg fa tabaski la 5 jours ak bu sampa jógee voyage 5 jours 10 fois laa fay deux fois laa fay dem si année bi bu ne 5 jours maa ngi si moom te lu mu nekk maa ngi ci terewul nag bu ma xëyee bu contrat jeexee ba pare xëy naa man damay xëy dóori jiwaar bu lamb desee 1 mois 2 mois gën ngaa bari 3 mois ma arrêté sama lépp concentré wu ci moom lu mu soxla suba ba ngoon ma nekkal ko ci ba mu bëree ba pare bu paree ma nekkaat ci sama business parce que moom ñu ngi ci waaram man tamit damay nekk ci sama waar. am na solo sama dernière question mooy avenir Boy Niang ci lamb ji. waaw avenir Boy Niang ku ne xam na ne waaw lambam ubbeeku na daan naa Balla Gaye moom ubbi na say buntu yëpp instant bi Boy Niang buntu bu mu fëgg mu ubbeeku promoteur yi tamit ñi ngi koy fëgg mais dafa war a bëre ak mbër moo xam ne daa ne ci contrat ku ne xam na ne lamb moog Modou Lo waaw loolu mooy logique loolu la lamb bëgg te Modou tamit du ko bañ ndax xaalisam daa ne ci Boy Niang te kaw bi boo xoolee moo Modou Giri ñaari yoon Modou Eumeu ñaari yoon Modou Balla ñaari yoon Modou Lac ñaari yoon Modou amatu fa adversaire Modou bëri na lépp ndaanaan la champion la mais koo gis tamit mu yor bitik bu ndaw di koccal magasin bu mag la bëgg Boy Niang bi muy rêvé pour daan Balla Gaye bëreeg moom ay 2014 la mu naan kii dinaa bëreeg moom di ko wax booba ñoragul sax boobu moog Baye Mandione ay bëre mu pare jël Garga pare jël Gouye Gui jël Sa Thiès combat ak Balla ñu koy coow ak noonu mu pare amaat fi Lac de Guiers ak Tapha Tine yàlla dogal muy bëreeg moom 2023 àddina noonu la Modou la mu yor ñun moom lañ bëgg parce que ku nekk boo sañoon boo xëyee li ngay liggéey nga nekk ci au sommet nekk ca kaw a kaw ñu lay joxañ nga dégg daali loolu la ñëpp di ñaan Boy Niang làmb Modou la ko booleel guddi yiñ toll mais Modou dafa ne si contrat loolu mooy xaw a téye affaire bi tuuti mais làmb moom koo laaj xam na ñu war a bëre te Modou tamit du bañ loolu. d'après nga xamante ne mooy defetu Balla Gaye bi ñu bëri nañ ni Balla Gaye instant bi dafa nekk ci fin carrière sa gis-gis ci loolu. waaw fin de carrière xam nga tamit nit soo koy tere soo naan ko baal nangam day fekk la muy am nga koy may ñi naan ko baal bëre kenn du ko ci may 100 millions kenn du ko ci may 150 millions kenn du ko ci may 80 millions. nemeeku li nga combat yu mujj yi Balla Gaye daan indi forme. mais léegi ñu bëri nee nañ Balla Gaye dafa am xaalis dafa yor ay millions dafa yor ay oto talatul làmb. waaw dëgg la àdduna moo demee noonu àdduna moom boo xasee ba àgg au sommet Yaxya Joob waxoon na ko daan ne àgg au sommet jafe na jafewul mais maintenir fa sa bopp moo jafe nekk ci kaw ba pare téye fa sa bopp comme Yaxya ni mu amee woon hygiène de vie doon 8 ans roi des arènes loolu dootul yombaat ci Sénégal 15 ans daanoo 8 ans roi dootul yomb du ma ne nag du am ndax sunu borom moom li muy def du ko wax kenn waaw mais dootul yomb Balla nag instant bi moom lay xool mooy arrangement boppam moom la rek mais man li ma gis man mën na bëreewaat asam may na ko mu bëreewaat ba ci kanam parce que ay baabooy fi ñu bàyyee làmb ay Tafa Gueye ay Mohamed Ndao Tyson ba si Yaxya as boobu Balla Gaye tollu fa mën na bëreewaat mën na fi amaat ay victoire làmb la làmb nag boo daanoo lu ne ngay dégg mais Balla mën na bëreewaat dem bu liggéeyee ñëw taxaw borom jom la borom fit la borom fulla ak fayda la te tamit ndaanaan la def na lu nekk si làmb te bu jugee àdduna jug sponsor yi dañ koy wër ba nii sponsor yi dañ koy wër loolu moom yàlla dogal na ko moom mooy mbëru askan bu dëgg day dëgg man su li ma koy digal mooy moom mooy xool rek mais man de moom su doon mën a du ma bàyyi làmb damay bëre ndax kenn du ma may 80 millions kenn du ma may 100 millions damay dem liggéeyaat rek ñëw bëre ndax am na 22 victoires 6 défaites palmarès bu baax la ah. toujours égal à lui-même ki nga xamante ne mooy làmbaloog moom lañ dalaloon tey sa dernier mot. sama dernier mot mooy gërëm ñëpp sant waa Pikine nag ñëpp Pikine gépp aw ma kenn ku may lima kii ndax boo limee rek juum mais Pikine yëpp waa Ndaayaan ñoom Pape Sarr maa ngi leen di gërëm waa tali bu mag terminus tali bu bees mafia bi booy doon veillé ci buntu kër ga nekk fa waa Tëngéej waa Barñi waa Bayaax Aline Ndiaye Tëngéej waaw sunu goro bu baax boobu marché yàpp waaw Aline Ndiaye sunu goro bu baax boobu sunu conseil sunu goro bu baax waaw defal nañu lu nekk waaw lu nekk day génne xaalisam def ko ci làmb ji ba mu jeex tàkk fu Boy Niang wootee mu wuyu ko def na lu ne si làmb ji waa Kër Mousso waa Tiyawan mention spéciale waa Thiès nag sama booy koñi waa Arcos waa Tiyawan dëkkam waa kër Maam Cheikh Yirim waa kër Cheikh Oudou Mané waa kër kii Pape Baye Cheikh Seck ñu ngi leen di gërëm waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi leen di gërëm maa ngi gërëm sama waa koñ bu baax booy Arcos yi waa kër sëñ Ablaye Yaqin maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag mbëri doon ànd ak Boy Niang ñoom dëgol bu ndaw Zambala ay ñoom Saloum masàllaa Ibrahima Ndiaye bu gàtt ay beneen Ibrahima Ndiaye bi ay ñoom Baboy Bàcci Ba ñoom ñëpp Ablaye ay Assane maa ngi sant père dogol bu baax nag ndax lii yëpp moom la moom moo veillé ci doomam teg ci bakkanam ba lii agsi di sant mère Anna bu baax dafay muñ lu metti lu neex doo ko fee fekk maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di ñaan jàmm yàgg waaw